Salam, salam semua guys, bienvenue sur Girls and Reaction. Aici sama guys, dan aku punya wartan seri video virgin ni. Def ciri ni semua tau, ok jangkat. Sa dom bu deme pemuno toko khame, wala se nekin ye nyar di dis. Du tout temps rek mom lañu wara xep lepp li tax sa dom ñemel ba di la partager leppam ya koy liggey waye tamit li tax seen yi bëgg bëgg di mën di and faaw ngay bandi japp ni liñ ko bëggal rek moy li bax ci mom yenn doxalini du def luddul tax sa dom di xëccoo ak yaw wala di jema fajal bopam ay problemam goor nga nangu ñew sa kër nga koy dakk ak diko toroxal ndax bëgg bi mu bëgg sa dom yaakaarna ni bu bëggul won lu leer wala chaaxaan rek tax ko juk mënon na tassek sa dom fenen fudul sa kër moytul def li sa dom di fekk je goor santal yalla bi nga amé koy gis sa kër mën ko surveiller ak sa dom ak di len taxaw heure bu waré bo xasse nek ak nit te fulla rek tax lepp luy nasaxal sen digënté amo pour diko ko neub lepp lu la leer ni tôt ou tard ding ko ko wax jarul appel ëlëk jigen même bu la bëggé bis bu la jappé 24 mën nga ñak ci mom lu bëri kon nak xamal bu baax li ngay denc pour yow xamna fi lañu yamalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci lenen du yag inshallah.